alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam Maam Samba Jaara neena yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecci tey ay fas-fasam koo xam ne xam na lii na xam ku ko xamul maa mu xam lu xamul day taxa xam loo ko xam te dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggal jagal gi jëf te ku ko wax jëriñu fii ak fa nu jëm mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutbu la du neen yu def way ñu dul kemam Maam Samba Jaara Mbay neen naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fay ay di dàqi mooy ci leeri booti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma wattul di ma diggal di ma tamal nangooya moo ki ndigalam di ma yërëm di ma tefal ku ñu fal ku tabbi bee yi ngërëmam di ma duggal fu may musal di ma feggul lu ma ragal ku jëm fi man ak i fetal taxaw dëggal Muhammadu Rasulullah mu ne ko avancé ne Mbàkke kooku bañ ko moo ma tax a jënd jaasi loolu bañ ko moo ma tax a yabal fas mu ne ko kon nga dem toog 10 ans ba l'islam doy la mu ne ko avancé man góor du ma digal lu may def ndax góor musuma duma man Omar ibnu Wadi Seydina Alin rocc ci jaasiyam teg ko ci jëbi ne ko oonaa la ci Omar ne ko yaa gën a tey ni tey nga ñibbi laaxira doom nee na keroog yonent bi dafa tiit ndax xam waa ji pooram mën a xeexam gaawam yonent bi di ñaan yàlla naan ko xat aqasta anni falam rabbi la sarika kii moo ma reyal sama mbokk yu bari ma muñ Seydina Ali laa dese ci mbokk mi ngi léewtoo bu fi yemee l'islam yem dimbali ma yonent bi di ñaan ba kaalam nga wadd Ababacar for ko ni ko boye boo noppi yàlla du tas sa yaakaar mu xeex ñetti fan barke Muhammadu Rasulullah ñu del ba pënd bii dal Seydina Ali ñu dégg ko mu taxaw ci dënn waaja naan allahu akbar yonent bi ne bu mu laal suuf gaa yi tingoom ko yëkkati ko ba ci kanam Moustapha mu teg ko foon lexi nday jooram foon lexi càmmooñam ni ko waat naa ci ki taalal asamaan mu taa banku mu taalal suuf mu taa banku sa ngont mi sama xeet yëpp bunta doon di nelaw boo ko recevoir ñu dugg àjjana ndax l'islam a fi yow naroon a yem keroog loolu la borom Touba def fee ca Ndar